man may Pape Madiaw Ndiaye, man may directeur général Afrique Funds, ñun fonds d'investissement lañ bo xamantene ñi ngi basé wu fi ci Dakar di investir nak ci 32 pays en Afrique, Afrique de l'Ouest, Afrique centrale ak Afrique de l'Est. Di manam di tan ay compagnie yo xamantene dañu nek en pleine croissance, ñu ñew duggal ci xaaliss pour ñu gëna gaaw sen croissance. Lan moy solo ndaj bi tay? Ñi nga xamantene dañuy investir ci Afrique. Investissement financier dañuy jël xaaliss bo xamantene dañ leen ko denk wut ay compagnie ak ay beurep yo xamantene meun nañ fa dem pour duggal fa xaaliss bobu jur benen donc ñoom ñoy dajewu at mu ne ci ben endroit en Afrique ça fait 2 ans nak ak covid bi mënu ñu dem fenn kenn mënul dem fenn légui nak ren ñu dal di tan Sénégal pour ubbi wat bunti pour recommencer réunion lol tax ñun en tant que sénégalais dañ ci jëlé mbékté bu baax ndaxté dafa moné confiance biñu am ci dëkk bi té sax bi ministre bi waxé dafa léral mbiri ba mu lér manam que bu len ñëw fi rek pour conférence ñëw len fi tamit pour investir ñen ñi sax dafa né ñëw len fi pour dëkk comme ñun ñi niñ koy défé ñeneen ñi mënañ ko défé sen jabord mënañ fi am école dem école mënañ fi am système de santé bu baax machallah légui lool lañ dal loon lu essayer def ni légui nak fimné ni on a un chiffre record de nit ñu ñëw ci conférence depuis bi conférence bi amé lu toll ni ci nit musu ñu ci bok té ak covid bi ak yoyep warnañu won que vraiment lool tam fiñ koy défé amna lu mu ci def ñepp ngi contane ñi ngi xol naan wa geej geej yoyu nit ñangi sport yoy yeb dafa bes ci ñom ñun dañ ko tam ñun wa Sénégal suñu jamba ji ñam fi dañ ko tam mais ñu bari ñeneen jogi nañ ci ay dëkk yo xamantene da ngay jek jek électricité bi coupé ñi ngi fi depuis demb ñepp ngi naan wa dina coupé wala du coupé mané non fi amatuñ yoy problème xam nañ nak loolu ak fuñ jaar ak yeneen vraiment ñi ngi barkelu ci nit ñi ñi ñoy fi di gis ñun jamba ji ñu fi am c'est vrai nak dëkk bo gis da ngay am ambition da ngay bëgg toujours am lu ko gën donc buñu nexé kaas buñu nexé né li mën nañ ko améliorer wanté tamit buñu gissé ñeneen ñëw dal né wa yeen li ngeen am machallah ñu wara jël 2 minutes dal dikay apprécier dal dikay dal di sen nak après ñu xex pour avancer def lu gën merci beaucoup.